aji maas barki démb la ma vocal di vocal yaa ngi nii ñuy waxtaan démb ba tey. vocal yaa ngi nii mooy yaa ngi jëncaat ay vocal am tamit. non non da nga ne ma est-ce que dinañ am kii di la vocal. ma ne la ñu ko wax ak man. ba tey. yow man damaa yaakaar ne yow nag Mouhamed man du ma fen man bokkuma gaa yi. non waxuma da ngay fen dama lay laaj parce que man daf may jaaxal man Adamo boo ma defee yenn yi man dootoo ma déggati. man loolu laay bëgg wax lu tax nit ñi tey Adji Mass mi ngay wax ne ni da nga koo enregistré moo xam ne da nga koo enregistré tey nan la mën a jàpp ma yaakaar ne man sama bopp dina la woowaat nga di ko enregistré wala muy lay waxaat leneen loolu moo tax ma woo la. mënuma la ko wax parce que ci laay fee. mais ci discussion yi. non boo waxee rek jarul nga ñu wan bu fi teg dara. non déggoo la barki dem ba tey ñu ngi waxtaan. loolu kat amul ay wóolu nit ke ñàkk a wóolu problème moo am rek mu demee noonu. non Adamo moom nit bu ñuy waxee nit. tey bu la boo tegee ay yëfam enregistré ko mu xam ne da nga koo enregistré tey jàpp naa ne. teguma woon vocal dama ko doon wan ne ko discussion bi fan yii yëpp ñu ngi waxtaan man ak moom. non jàpp xam naa xamoo li ma bëgg wax dama ne. da ngaa jël ñi naan ma vocal lay teg nii. ah non doo teg benn vocal déedéet da ngaa jël enregistrement am envoyé ko nit bu xamee ne da nga koo enregistré envoyé ko nit. tey nit kooku wëlbatiku gis na ni yow da nga koo enregistré woon mu wëlbatiku di la continuer la wool question boobu laa la doon laaj ndax kooku mi ngi continuer di la wool. parce que nit ki xam ne nit moo ma ci dugal nit ki xam ne bu ma ko defee erreur la te xulloo moo amoon jeex na point loolu rek la amul leneen di laaj bi see fal te Adji Mass xam na loolu waxtaan nan man ak moom jeex na amul leneen di loolu kese la. tey bu subaa bu la Adji Mass tey waxoon dara lu la métti tey la nga am ci moom da nga koy teg. Adji Mass man gëwuma ci àdduna ma waxati ko lu ma métti au contraire man mii maa koy wax lu ma métti du ma faale ne pat dootuma ko waxati dara Adji Mass bàyyi naa ko man nit ku baax la. loolu mën nga ko waat ci sa yaay mi nga yaakaar. Serigne Babacar Si ni ma ko defee woon ci Fatou Ndiaye laa la wax de noonu laa koy defee. Adji Mass dootuma ko wax non Fatou Ndiaye moom joxoon nga ma fi benn kàddu après boo bëggoon ko waxaat yeneen moom après nag nga ci dellusiwaat. dama ne la. Adji Mass samay plateforme. lu baax la fay dégg du déggati lu bon. ah macha allah bu fekkee ne loolu am na man de moo may gënal ndax Adji Mass nit ku baax la. looloo am Adji Mass wax naa ko fi lu ne sax tontuuma. waaw nit ku baax la de wax dëgg yàlla man parce que invité naa ko fi day reetaan loolu nit ñi rek wax dëgg yàlla mais Adamo tey ma laaj la benn mbir Adamo lan lay liggéey loolu fàtt naa ko lu muy liggéey Adamo loolu la nit ñi di wax. tëdd di nelaw. ah. tëdd di nelaw. di laal sama jabar. Adamo yow tamit respecté ma nag sama waa ji. baax na tëdd di nelaw rek aw ma liggéey. maa ngi ñaari oto yu rafet nag maa ngeeg Jaguar maa ngeeg Toyota ak maa ngeeg Hyundai bu ma may sama mag ji. ni nga Adamo wax nga fi léegi maa ngeeg kër tamit appartement ci kaw ba ci suuf première la bii mooy deuxième troisième la madame nekk mi ngi ci kaw. léegi ma laaj la Adamo dafa am benn baat boo wax léegi ne danga wax dañ la laaj Adamo nan la mel. nga lim par benn ni nga mel. te li nga lim lépp nit ku baax bëgg koo mel. ndax nit li nga wax lépp warkat nga. te warkat li nga wax lépp melokaan bi nga wax yëpp melokaanu warkat la. te loo nga bu fekkee ne noonu rek nga mel ma laaj la Adamo est-ce que ni mu mel bëgg. du ma warkat de. déedéet xam nga kan mooy warkat. bàyyi ma ko ne non déglu ma bàyyi ma sama question. waaw doo ma bàyyi ma doo ma problème bi Mouhamed yow da ngay invité nit ki de war koo dal mais da nga koy xas ak di ko attaqué. non Adamo doo ma. yow journaliste nga. déedéet bu wax nit ki nu muy mel ak nu mu di mel. waaw léegi doo ma bàyyi ma wax. waaw nu ma lay laaj nag nit ki boo ko invité kon wax. nit ki boo ko invité da nga koy dalal nga wax ko mais bul ne ko li nga fi wax lépp waxu warkat la waxu nangam déedéet warkat mooy ki nga seqal yéen ñaar. mu dem doxalee neneen nga doxalee. léegi man nga maa may ma wax léegi nag. ñëwal. Adamo sa problème xam nga mooy lan nag. lii loolu moom sama avis la entre man ak yow sa problème mooy amoo dégg-dégg benn te bu la nit di waxee dara da ngay gaaw a mer déglu bu baax li may wax. man du ma mer yow du ma la mere sama waay nga. waaw kaay ma wax la sama waay nga moo tax ma wax la benn mbir. man su ma amoon benn baat bu may wax ak yow du ci live laa la koy waxee yow xam nga man xam naa. mais li nga wax ci li nga wax laa toon dama laa laaj Adamo kan mooy Adamo loo ma tontu nit koo xam ne nii na la leer na tey bu la waxee tey lu baax suba mën na laa wax lu bon. waaw nit koo xam ne nii tey mën nga ko wóolu mu wor la c'est-à-dire wóolu ko wax ko dara
mën nga koo wóolu seq ak moom ay bagage nga génn bëgg koo tayle moom mu génn weer la. weer nit. dama bëgg mu leer. waa nit kuy weer ak nit ñi rek defu la dara nga ñëw bëgg koo weer loolu kenn du ko def loolooy war. waaw léegi nit ki am ci yow confiance ñëw ci yow loolu moom mooy war. Adamo yaa ko fi tudd dégg de li nga wax yaa fay weer nit. waaw yaa fi wax saaga nit. yaa fi wax tey wax li nga wax ne loolu nag man la jikko yi. waaw kay jikko yi nga def noonu man dama wax li nga xam ne moom laa wax sànq. Adamo loolu koo koy def nit kuy war la. nit koo xam ne nii tey bu ko defee yaa ko fi lim. kon li nga lim noonu nga wax ko Adamo dama lay laaj rek benn question. Adamo noonu nga mel est-ce que réellement yow neex na la. ni ma mel de dama ci am benn problème ba may neex lan mooy ni nga mel ndax neex na la loolu laaju lan la ni ma mel kay neex na ma. déet question la kay li ma la laaj question la de. neex na ma ku mu neexul bul ma seetaan woowu ma kenn man li may def neex na ma samay émission neex na ma ku mu arrangé wu tamit bul focal Adamo wala ngay duggalanteeg moom Sénégalais yi man la ñu bëgg man la ñuy focal man la ñuy wax seen kaa man la ñuy waxtaanal Adamo kay ku mu neexul bu ko wax dara soxlawu ma seen dara dewu ma ci kenn ñëwu ma ci yéen yéenay ñëw ci man su ma wootee live ngeen nekk 72 000 personnes man rek maa ko mën am Sénégal 72 000 maa koy dajale 100 000 personnes maa koy dajale looloo métti gars yi man rek maa koy def amul keneen kon foofu amul lu ma fay wax maa ngi lay dégg. Adamo dafa am benn mbir moo xam ne nii dama ko bëgg a xam. tey nit daf lay wóolu wax ak yow. ñi jàpp ne ñi dégg ci benn live. nit ki feebar bugguma sax tudd tur bi ñu àgg ci mais ñi dégg lu ci bari ci buñ ko xamee ci ñaari nit lañ ko xamee muy yow ak Mamy Cobra ci nit ñoo xam ne nii nit koo xam ne daf leen a wóolu woon ba muy génn àddina avant. est-ce que buzz jar na loolu. wutuñu ci buzz man Eva moo ma woo ñun déywun dara buzz Eva ma woo li tax ma génn mooy damaa dégg ñu ne ndox mu tàng sotti woon ci tànk bi dafa kaaseeroon te man woon na ma bien avant que ne doon ko sànni korte léegi nag loolu laa doon leeral léegi Mamy Cobra nag yoonam nekku ci woon moom xam naa dafa bëggoon korte bi ñu jiñ ko maam moo tax mu génn di insister moom kenn woowu ko ci korte man mi maa ko waxu korte moom mu wër di ma vocal ak di vocal so ko yoonam newu ci moom Adamo mi wax xam nañ jikkoom na bàyyi coow léegi Adamo rek mais bëgg na cee dugg moom pour taqal benn nit moo ko ci dugal mais dara moom yoonam newu ci moom korte yi man mii maa ko wax mu siiw na ci noppi première vidéo tamit maa ko waxoon mu siiw na ci noppi Mamy kenn woowu ko ci waxu korte moo bëgg ay détails dugal boppam moo ci dugal boppam kenn woowu ko man maa ko engagé wu na ko bàyyi ak man kenn woowu ko kenn dugalu ko ci. est-ce que loolu du yow léegi da ngay wax mais bëggoo kenn ko wax. non kenn da ko cee dugg léegi nag wax bi mu wax moo ko yóbbee lii kon ñëwal très bien kon wax bi mu wax moo ko dugal lii Mamy Cobra bu tëjoon la mi ñam lii du ko dal wax bi mu wax lépp moo ko yóbbee coow lii na noppi rek du Adamo du Mamy na toog ci liggéeyam ne pat nekk ci lim ne man dëgg laay wax Adamo du Mamy Cobra li jóg Mamy Cobra jigul Adamo wax bee ko yóbbee lii lu muy wax ak lu muy confirmer ci ay korte léegi est-ce que jàpp ngeen ne na wax bu dara xewaatee na wax kon léegi est-ce que jàpp nga ni question bi dama la koy poser jàpp nga ne tey Mamy Cobra ci moom la ñuy des jàpp nga ne Mamy Cobra bu xëyee def benn vidéo waaw vidéo boo xam ne nii su ma sañoon ngeen bàyyi wax ji waaye bu xëyee ba ne doo leen bàyyi wax ji mais moom mu wërbatiku ne man mii xam naa ne dañ koo def koot c'est-à-dire wax ñaari wax yooyu lan lañ koy mën a jàppee foo xëy na bàyyi leen wax ji mais moom mi ngi continuer di wax nit ku foo man mii moom a envoyé vocal Adamo li nga wax dëgg la ñëpp xam ne Eva dañ koo korte dëgg nga wax moom mooy rafetal rek naan ay dañ koo sànni ndox mu tàng ak dañ koo sànni nangam mais def leen ci glace coow baaxul nangam vocal ci suuf dem ca soko li nga wax dëgg la korte bi invité ma te li ngay wax naan na di waray kii nangam yooyu yëpp sax kii na mais affaire yi man Eva waxtaan nag man mais yaa ci mën a sotti glace yaa ci mën a sotti ndox mu sedd fayal nga teg bu taale laay fa Mamy nu muy def bàyyi leen coow lii nit ki dafa génn àdduna kenn du ko waxal lu bon barki Alaaji Fallu coow lu baaxul kii tëdd ay kaamil la bëgg looloy foo te yow yaa génn même confirmer li Adamo wax confirmer li Soko wax Mamy day nit man Mamy xam nan la ko nit mën a xoolee man naan Adamo waaw léegi ma laaj la Adamo waaw tey ma laaj la dara ci benn nit rek dafa am ku envoyé nee na ma laajal ma Titi lu mu ko def
da nga am problème ak titi. ay affaire yu titi la yooyu lu ñàkk xorom la ndax yooyu. waaw non non man xaw ma Adamo man xaw ma dafa am ku bind fii benn mbir rek moo tax ma la koy. non non jëru sax lii titi kañ laa ko bàyyi woon titi gars yi. ok non moo tax mu jaaxal ma moo tax ma laaj la ndax da nga am ak moom problème. actualité lan war di waxtaane mais. waaw moo tax ma laaj la yàlla na ko yàlla Adamo ok moo tax ma laaj la ban problème nga am ak titi donc Adamo ma laaj la benn question boo xam ne nii. ah ok non kon yéen baal ma Adama waxuma ak yow de kon yéen question yi ngeen di posé na doon question actualité li ngeen di wax nii loo xam ne nii mooy loolu mais loo xam ne nii dafa weesu nag wax dëgg yàlla loolu luñ ciy wax man maa ngi yaakaar sax dafa am problème ak Titi ngeen posé fi question ci li nga xam ne man xaw ma ko. kii nee na ko Adama tey ma laaj la benn mbir. nga toog xëy suba est-ce que ku am jot koo xam ne ni day bon wax nga ne doo liggéey man jàpp ma ne loolu amut xaw ma nag dëgg la wala dëgg xaw ma nag. mais dafa am ñaari mbir yoo xam ne ah. Mouhamed xam nga loo tax ma laaj la nga laaj ma da ngay liggéey ma ne la déedéet damay taxawàllu xam nga lan moo waral lool. maa ngi déglu parce que sénégalais yi boo jërul li wax sa vie privée boo leen waxee yaa ngi liggéey tamit danan live ne liggéeywul amul jot saaga ndey nit ñi mooy métier kon looy waxee ne yaa ngi liggéey man li may def xam naa ko ni may teddee xam naa ko mais jërul ngay wax na yaa ngi liggéey yaa ngi def nangam déedéet damay taxawàllu di tëdd di nelaw jeex na point moo tax foofu jërul yegg liggéeyu ma de taxawàllu saaga nday toog tëdd nelaw laay liggéey ñëwal ci question ma toog la. yaa ngi xalaat dee. ñépp ko war a xalaat bakkan bu ñëm dund di nga jëm dee xalifatu maa bay na samaawaati wal ardi ñépp ko xam sëñ Babacar Si mi ngi noonu gis nga ko dem na ñéppay dem kullu nafsin saayixatu mawti bakkan bu ñëm dund di nga ñëm dee dinañ faatu te ñun ñii di faatu ñépp sunu borom nee na ci ay jëf la ñuy peese ku nekk la nga jëf moom ngay fayee ko aadama bu dee nit koor ban la woon ay jëfam la doon jëfam yi la ko yàlla di fay ku ne say jëf moo lay ganale malaaka mi day indi leetar bi aadama yaa saaga woon mami nga ne di yëngal bopp déedéet yawa yaa waxoon maam Ndiaye sa lu ñaaw lii yawa Mouhamed yaa saaga yaayam yawa yaa dimbali woon nag waaye nit kii ba mu nekkee ci jafe-jafe yawa yaa tooñoon maam Ndiaye ñu ne li nga tooñ maam dafa ëpp ñu jël say tiyaaba wàññil maam jël say tiyaaba di ko jox maam yow miy tooñ nit ñu jël say tiyaaba di ko jox nit mais yàlla sunu borom ci ak baaxam bu la naree suturaal dalay woo ba nga ñëw ne la aadama mu ne la lii yaa ko def nga ne waaw kaset bi wanal la film bi nga ne waaw mu ne la jéggal naa la demal àjjana ilimaan bi kaay yaa doon julli di woor di jaamu yàlla di joxe asaka lu yàlla def yaa ciy jiitu lu yonent bi def yaa ciy jiitu alaaji Malick doo ko bàyyi maam borom Touba yaa fay jiitu waaye da nga def loo xamante si nii man ak yow rek la woon nit ñi jaamu yàlla nga leen wan ak sa cofeel ci yàlla mais li nga def man ak yow xam nga mooy lan dangaa njaaloo ak koo xamante si nii jabaru jàmmoor la safara yàlla xam nit dee maa ngi koy xalaat bu baax Mouhamed. tey ma laaj la Adamo ndax ñaan nga yàlla yéex faatu ci lii nga nekk nii. kenn ñaanu ko yàlla kenn ñaanul yàlla li nga nekk nii di ci dee ba ngay dee ñaanal yàlla soppi la ci nga nekk ci beneen yoon ak nu mu la ci mën a soppee nu mu gën a gaawee loolu kenn ñaanu ko yàlla. tey Adamo dafay jàpp nit sedd ko njëkke ñëpp xam ko muy lu rafet te njëkke jàpp nañ ne boo demee ba sedd ko kenn danga koo bëgg ak la nga séq ak moom la kooku lu ñaaw munta mukk dox sa diggante ak ñoom lu waral parfois ka nga xam ne nii yaa ngi koo sedd njëkke suma juumul nga toog parfois di ko wax yoo xam ne nii c'est déplacé lu waral loolu Adamo muy Mame Ndiaye Savon. muy Mame Ndiaye Savon sama jigéen bu baax parce que àddunaay ni ñu mel maanaam loo gis dafa am débat maanaam tudde naa ko njëkke maa ngi wax ci moom maa ngi koy xas mais moom xam na man xam naa Mame Ndiaye Savon mi ngi ndayelee doomam Fanta Mboup pourtant ñoom ñaar ñi ngi def ay classe yu métti ñi ngi waxante ay bal ku ne di wax maa ëppale lii maa am lii di waxante ay bal mais loolooy àdduna
te teewul moom la ndayelee Fanta Mbub ba Fanta ne woon day gedd ndey ñu ne déedéet doom yi kenn du ko gedd moom la ndayelee Fatou mii di doomam noonu la demee rek amul problème ci noonu la rek Mouhamed àdduna demee noonu garaaw ñoom ñaar comme ni ñuy géeme noonu lay géeme ak maam noonu la àdduna doxee. yow lu tax buñ la joxee buñ la laajee dara saa nga tontu ci yow ca la nga wax mais da ngay jël exemple ci kenn koo xam ne lam def baaxul nga jël ko comme exemple. parce que loolu la ci ki nga ma laaj mooy def loolu moo tax ma ñëw ci tontu bi maanaam ki nga ma laaj moom mooy def loolu. moo jël Fanta Mbuum ndayelee ko ak doomam Abi ba pare di defanteeg Fanta Mbuum ñuy waxante ay bal ci internet bi man ma may ko njëkk ba pare saa yi ma dal ci kawam mais loolooy àdduna loolu nga ma laaj ma tontu ko. àdduna la du dara mais ñun xamante nañ suñ biir loolu laa la laaj bisimilah ñu jàll feneen. te Adamo. jàpp nga ne tey. TikTok bi dafa am benn baat boo ci wax. nee nga TikTok bi c'est-à-dire dund dëmb la ñuy dund. waaw wax boobu nga wax mën nga ñu ko expliquer nit ñi mën a ko xam. parce que TikTok bi. ak showbiz ñoo yem du lislaam du diine du tariixa du sayria du sunne àndub intérêt ngay ànd ak nit ki maam Ndiaye amal na la intérêt àndal ak moom del xool sa intérêt ci maam Mami Cobra amal na la intérêt àndal ak moom del xool intérêt ci mami parce que yow sa plateforme nga yor public nga yore ñoom tamit dañuy soxla intérêt ci yow intérêt moo fiy dox ku la amul intérêt bàyyi ko man maa leen koy wax tey bul yàq sa taa di saaga nit bul yàq sa taa di nekk si nit bul yàq sa taa di topp nit ku la amalul intérêt classé ko ndax ñoom ñi ngi ci li leen intéressé ak li leen amal intérêt maanaam géemu dëmm la intérêt rek moo fiy dox ku ne la na bëgg naa nit te yàlla tax day fen ñoom ñëpp ñu nekk ci internet bi Cheikh Ahmed Cissé lay jox exemple bu ne laa bëgg na rox waxul dëgg àndub intérêt la ñuy ànd Kaliphone Sall bu ne laa bëgg naa maam du fen ay àndub intérêt la ñuy ànd Aji Maas bu ne laa bëgg na maam Ndiaye Savon du dëgg àndub intérêt mi ngi ànd ak Maas public am ñu ngi koy seetaan ñu ngi koy bëgg di ko dooleel ngir maam Ndiaye Savon maam Ndiaye Savon tamit mi ngi am intérêt ndax moom borom lamiñ bu saf la waxkat la bu nu laalee maam mu génn njar yaa ngi nii maama ci ay teraanga yi nangam te loolu lay maam di wër léegi loolooy ànd intérêt bi ku la amalul intérêt bàyyi ko ñun noonu la ñuy ànd ci internet bi ñoom ñëpp. tudd nga ñëpp mais fàtte nga sa bopp ndax tey bu ñu waxee tey Adamo bëgg na Roqee Fall ndax dëgg la. Roqee Fall bëgg naa ko sama xarit la. kon yow ñëpp tey nga tudd ne Ahmed Cissé ndax bëgg na. non. may ma laaj sama question rek waaw may ma laaj sama question. tey boo waxee ne Ahmed Cissé ndax bëgg na. nu ñu koy wooyee Roqee Fall nga ne loolu du dëgg nga ne Kaliphone nga ne du dëgg nga tudd tey Aji Maas nga ne du dëgg léegi ñu laaj la ndax yow bëgg nga Roqee Fall nga ne dëgg la. bëgg naa rox su dëgg la mais dama ne ànd bu ne àndub intérêt la sama bëgganteeg rox leneen mën na koo laal ndax man mii pour saa yi ma soxla dara woo rox su mu defal ma ko. loolu mooy Roqee moom nit ku baax la. ma laaj la tey Adamo tey woo naa la jotuma la. dëgg la ñaari yoon. ban heure bi ñu nekk nii mën nga maa limal bi nga yeewoo ba tey li nga def rek laa bëgg a xam lan ak lan nga def nag détaillé ko par benn lan ak lan rek nga def. démb damaa ma xool démb fu ma demoon démb dama génnoon ñëw dama demoon soirée ñëw boobu ba tey maa ngi nelaw nag yeewooguma sangu julliwuma defuma dara ba tey maa ngi nii ci kaw lal bi live naa fi ñaari yoon tëddaat nga invité ma ñëw su ma coupé live bi damay sangu waaw julliwuma defuma dara man ay nit ñi ma tiim naan la yaa ngi julleeg yaa ngi nangam nga naan damay julli damay jaamu yàlla moom kay julliwuma man gëj naa julli de julliwuma defuma dara waaw man duma fen ci live ay fen yi nekkuma ci xam nga Adamo du tax Adamo parce que man xam nga la man bokkuma ak sénégalais yi ñoom maanaam dañoo jël yàlla borom bët bu mag bi nga xam ne dara nëbb ko ñu koy nëbb seeni affaire ñëw ci Adamo di ko wax seeni affaire wala ñu ñeme yàlla ragal Adamo li am Sénégal ñeme yàlla sunu borom mi nga xam ne moo sàkk Adamo du tus ñoom ñu ragal ko ñu ragal Adamo ñeme yàlla mi ko sàkk man bokkuma ak ñoom julliwuma defuma dara. xam nga Adamo lu waral tey. jërëjëf code bi Malick Sow. Adamo dama koo laaj benn mbir mu xam fan laa koy laaj
xam ne la laa ko war a laaj man li ma gën a métti mooy Adamo dama ko laaj benn mbir mu xam la laa koy laaj mu tontu ma ci avant parce que li ma ko bëggoon a laaj mooy damaa bëggoon mu wax ma li may wax lépp ndax xam naa ne du ci boole julli bu ma ko waxee ba si yàgg mën na am du ko ci boole bu ko ci boolewul nag ma laaj ko ne ko Adamo ndax tey julli nga mais nag. parce que man damay assumer responsable dafa bokk ci nit ki ni nga doon da nga koy assumer live bu mu toog neex rek ngay duul naan damay julli. jaamu naa yàlla joxe naa fële non pour joxe exemple man duma def loolu. ba ma gëjee julli kenn xamul ban année la man Adamo nit ku baax laa nag dinaa jàppale ay nit mais gëj na maa julli Sénégal nag boo leen woowoon léegi nii ñu kaalawu boo woon am Mamy Cobra mu kaalawu ba mel ne ku jóge Éthiopie. toog bàyyil Mamy Cobra génn nañ ci moom waaye tamit. bàyyil Mamy Cobra génn nañ ci moom ñaari rakka ñaanal la comprendre nga. te boo demee gëj naa julli loolu sénégalais yee tax ñu koy def. ngistal la ma laaj la dara est-ce que xam nga ne Mamy Cobra xam nga lan moo fi am. Adamo. léegi dama lay ñaan. baax na ñëwal. démb woo naa la téléphone. nga ñaan ma def. waaw léegi dama lay ñaan dara. te live fi ñëpp a ngi lay seetaan. Mamy Cobra nit ku baax la sama nit la. ngir yàlla ak yonent bi te nga ko. léegi ma bàyyi ma waaw bàyyi ko man maanaam waxu Mamy Cobra du ma ko waxaat pare naa ci tëj naa. waaw kay léegi nañ jàll ci leneen. waaw kay léegi nañ jàll ci leneen. waaw kay waaw dafa am sama waa groupe bi am na bind nañ ma. Adamo tey Mame Wallo lañu wax lu mu la def. dara xam nga lu mu def. non yow lu mu la def waxuma li mu def de li mu def waru laa intéressé yow lu mu la def. maanaam moom lu ma def man. waaw. defuma dara lu dul maanaam def vidéo naan xoolal ci ñi ngay toroxal nangam affaire yooyu noonu deful leneen man da la doon waxal loolu. deful leneen. yow nga def ko lan. màggal ga ma affiché ko daan ne ko yow bokkoo ci sañse yu jógel fii jeex na saaga wu ma ko ndey saaga wu ma ko yaay. man musuma saaga ndey Mame Wallo musuma saaga yaayam. mais gis nañ ci ñu bari ay jigéen ngay taf lu ko waral. parce que ñoom ñooy ay doomu raam. astaghfirullah Adamo bàyyi Adamo yow jigéen la jur di. yow am nga rakk bu jigéen di wala mag bu rakk bu jigéen. am naa rakk bu jigéen. wala ak mag bu jigéen. di ko wax ay problème du dem ci kenn di ko wax ay problème am. doo ko gis mu dem ci soko de naan ko Adamo nangam ak yooyu noonu loolu suñu biir famille la. te am na ay mbokk jàmmoor yi ñëw ci soko wala am Adamo di yàq seen i mbokk. malheureusement loolu amul suñu ko du Ibrahima moo koy def du Anta moo koy def te liñ xam ci man buñ ko waxoon kenn du ko weddi ndax ñoo bokk ndey ak baay mais mbokk léegi yi ñoom ñooy ñëw ci Adamo di yàq seen propre frère wala seen rakku jabar wala seen jarbaat Anta Njee du ko def Ibrahima Njee du ko def Màggat du ko def Soxna du ko def Ndey du ko def ñoo bokk ndey ak baay doo gis ku dem ci nit di wax li Adamo def ak li mu nekkee seen kër te ñooñu buñ waxee kenn du ko dindi ñoo bokk ndey ak baay te ñoom loolu la ñuy doxal ñoom ñu nekk Sénégal. yàlla nga am doom. amin jërëjëf. boo ko amee yàlla nga ko tuddee xanaa Mame Ndiaye nga koy tuddee ndax mooy sa premier njëkke. waaw maam mën naa nekk bu dee doom bu jigéen mën naa ko tuddee maam man mérito na lu ne ndax man ak Mame Ndiaye dañoo yàgg de. temps yi muy nekk marché 5 di sonn lool Mame Ndiaye li tax mu war maa gën a jàpp mbokkam yëpp dañ koo bàyyi woon même yaayam mi da koo mere woon. moo wax ay Adamo bu tudd ci loolu. aywaay non bëgguma ñëw sax ci viwu maam. mais gis nga Mame Ndiaye li ma xam ci moom yëpp billaay bu ma leen ko tegaloon ngeen xam ne maam li ma séq ak moom noppi ngeen di def billaay moom xam na ma xam. mais Adamo est-ce que xam nga ne tey. waaw. da ngay jàppoo ne da ngay xeeblu sa bopp. tey par exemple dañ jël exemple ki nga xam ne Mame Ndiaye man Mame Ndiaye jàpp naa ne nit ku baax la wax dëgg yàlla ba pare nag. baal ma man non man li ma gis rek laa wax ci internet bi. jàpp naa ne Mame Ndiaye nit ku baax la te teg ci jàpp naa ne lu bari nit ñi nawee man astaghfirullah man li ma ko nawee mooy jàmbaaram jugewul c'est-à-dire ci moom ak Rox benn lañ c'est-à-dire jugewuñ ci dara yéeg ba ci kaw. loolu rek jàpp naa ne nit ku baax la nit kooku nag nga xamal ko as tuut tey nga jàpp ko muy sab xarit chaque jour nga ne li ma ko xamal tey bu ma ko waxoon est-ce que jàppoo ne loolu nit ñi dañ la ciy xeeb. nit ñi suñ la xeebee yow lu mu lay wàññi man maanaam Adamo ngay bañ a sóoraale ci nit ñi maanaam booy wax nit ku lay xeeb da ngay wax ñoom Mamy Cobra yi woote classe yi woote Jomma Ñaaw ak ñoom Mame Ndiaye woote wu ma classe ku ñàkk classe laa ci réew mi ab doome xaraam. léegi man nit ku ma xeeb sama. bàyyi saaga yi Adamo. non man dama lay jox
exemple yow Mohamed du déggoo man ak yow man ay xeebaate yooyu da nga koy wax nit ñi nga xam ne ñoom importance de trop yu ëpp Adama ñooñu la ni xeeb man ni ma mel ñëpp ko xam xeeb da nga koy wax ay nit man ni ma mel nii ku ma ci xeeb yaa xam maanaam yow li ngay laaj da nga koy laaj ay ñi nga xam ne dañuy woote classe ak ci réew mi nii lan mel ak nangam woote wu ma dara loolu laa bëgg mu leer acca ñëwal. waaw tey dafa am loo xam ne nii dafa am lu am gis nañ non du ma ko teg loolu du ma ko teg parce que dama gis ko loolu ay saaga la te wax dëgg yàlla du ma ko teg waaw du ma ko teg am na ku tudd ku ñuy woowee nit koo xam ne dafa am lum la wax tey ci internet bi ñëpp di ko partager est-ce que gis nga ko. muy kan. xaw ma pumpi xaw ma pampi lañ wax. Pimpi waaw sama xarit la woo naa ko téléphone waxtaan nan kooku moo ma yar jàmm gën maanaam moom daf ma daan jox ay 1000 francs 2000 ma koy jëndal ay mburu faga daga comme ni ma ko daan jëndalee Siteu démb moo njëkk a woo Pimpi sax mais vidéo yi dafa yàgg même Siteu ci boppam man mii vocal na ma ne ma yow sama frère nga ci ñun nga bokk. ndax moom sama. kon dégg ngeen question boobu mook Pimpi amuñu benn problème. xaytam la nitam la kon nag laal Sénégal dina nangam taan sa ndey wax na ko. waaw donc dégg ngeen li mu wax kon nag jarul sax muy saaga. sama pass bu ngeen seetaan vidéo non bu ñu duggee sama pass dinañ gis enregistrement bu ma def ak Pimpi appel baa ngi ci mooy première vidéo bi. nga enregistré ko dugal ko. waaw dugal ko waaw. sama waay la amul problème. ndax ba nga koy wax woo nga ko ne maa ngi lay enregistré te yàqul dara sànq ba tey mi ngi may woo téléphone ñuy waxtaan sama xarit la. Adamo. kooku moom man kenn waxuma ko maa koy seetaan. muy ku ñuy woowee bébé Eva. waaw. bébé Eva nag damay déglu yow parfois ci yenn dagg-dagg yi nga xam ne dama koy seetaan ci Princess Dieye may déglu nga koy tudd lu bari te bébé Eva man de yaakaar naa ne gis li ma gisagum parce que peut-être duma koy seetaan lu bari gisuma mukk ñu mas koo dégg mu toog astaghfirullah ci li ma dégg muy saaga ndey wala wax ju ñaaw yu ci bari tey ma gis ne yow lu ci bari wala ma gis benn vidéo boo xam ne nii dala cee tudd te yow chaque jour man laa wax gisuma ko bu dee am na xaw ma gis ne yow waa dañoo rek waa kaay ma wax waa kaay ma bàyyi ma ko eggali waa bàyyil ma laaj la rek laaj naa la léegi waaw ma gis ne du la tudd du wax ci yow te yow li ñu gis ne vidéo yi nga def ci moom yu bari danga koo jàpp di ko saaga di wax ci moom lu ay wax yoo xam ne nii kenn doo ko mënoo koo wax sa rakk wala sa mag bi nga bokk ak ndey ak baay bébé Eva lu mu la def. bébé Eva li muy def saaga ndey sax ko. déedéet waxuma li muy def. lu mu la def yow. non danga maa laaj ne ma mosoo koo gis. dafal ndànk rek da ngaa wax ba pare. ne ma mosoo muy def ay détails. ma ne ko noo koy gisee parce que nit ku foo doo gis loolu li muy def ci suuf saaga ndey sax ko tane mooy jaxase ay nit dugg ci géemu nit dem ca kee defal la teraanga nga war ko dem ca kële na kële nga bëgg boo demee ca kee yóbbul kële ay wax loolu lay liggéey loolu saaga ndey sax di toog di saaga ndey ko gën ku foo ne mel na moom mosuma ko gis ci àdduna Eva séduction bu ma ñëwee ci moom li mu ji non bëgguma sax di wax su ma waxee mën naa meraat wax lu ma bëggut a wax li mu ma def daal moom daal en tout cas bébé Eva mi ngi noonu rek bëgguma cee wax ndax Paco Mam Maodo Mbaye te Waly di ko way mu nekk sama xarit nekk cousin Waly moo ma dugal ci appel dugal bébé Eva ci appel ma ne woon may naa ko loolu du ma waxati ci moom nii la demee. waaw ok Adamo. yow ba léegi da nga ne li mu def waaye waxoo lum la def kon moom defu la dara même bu koy def ay nit ma laaj la mbir yow Adamo est-ce que tey boo deewoon ñi fëgg ci kaamil ne la indil benn preuve boo ko mës a tegee nga dégg mu def li ngay wax nii est-ce que boobaa di nga ko indi. mais loolu nit ñi di ko gis nga naan indi Eva séduction nekk fi seq ak moom lu ne teraanga bu nekk mu war ko dem ci ñoom Maam Ndiaye sax moo jaxase leen mooy jaxase jaaykatu diw yi yow preuve yi nekk fi ci internet bi ñëpp di ko gis ñëpp gis li ko defal nga naan di nga ko indi lu may indi ñëpp ko gis ñëpp a xam ni bébé Eva mel ñëpp. kon léegi man nit dafay nekk ak man di liggéey damay liggéey ci nit wala liggéey man di jaay oto xëy suba di jaay keneen loolu war la. du loolu de da nga am looy joué ci biir moom daa am yeneen yu saytaane yu muy def ci biir. da nga ko fekkee. waa ay vidéo la ma seetaan ko Mouhamed yii ñuy géem nii xamoo ko yow maanaam da ngay fixé wu ci nit ki rek yow image su nit ngay xool nii la def mu sa wax ci yow
bokkoo yow gem moo tax ma ne la gemu band bi xamoo ko yëfu dëmm yi mënoo ko lu xarti bàyyil dëmm yi ñu seere ko. ok. am na ku ñuy woowee Cheikh everywhere nee nañ Adamo mooy vidéo bi ngeen envoyé ok seetaan naa ko. loolu du actualité. may ma déedéet may ma rek boobu seetaan naa ko tamit. boobu seetaan naa ko boobu man maa ko seetaan moom wax dëgg yàlla boobu seetaan naa ko kooku mosuma koo xam mosuma koo gis waaye Adamo dama gis nit koo xam ne nii dafa ibbi gémminam di wax te wax yi muy wax boo ko seetaanee jour boobu wax bi muy wax da ngay xam ne kii kenn musta gis mu saage muy waxee noonu wala kenn xameewu ko ci gém boobu mu dugg te bu demee ba dugg ci la nga ko def moo ko ne moo nga ko li nga ko teg moo métti ba mu yëkkati xol ba wax ko tey Adamo nit kooku lan la def ba nga yëkkati tey sa làmmiñ tey jëmale ko ci nit koo xam ne ni yow c'est-à-dire lu waral nga def ko loolu. daa góor jigéen rek te ñun Sénégal góor jigéen duñ ko supporté manière yi muy def yëpp yëfu góor jigéen la même boo ko fekkul muy asafurlaa muy juutalante góor ci exemple yëfu góor jigéen lay def ay manière u ndeela njaay yow maajoor yow c'est ko de góor fàdd moom daal so yooyu loolu yëfu góor jigéen la yooyu doxee wuñ ko góor yàlla da ngay wax waxu góor yëfu góor jigéen yooyu yëfu biggee yooyu nda xale yi ren laa bëgg yooyu doxul Sénégal loolu tax quoi ma affiché woon ko doon wax ak moom kese jeex na léegi mu tontu